asalaamaaleykum yéen ñi seetaan M2 TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare bu baax a baax ñu déglu Bouba Ndour moom lan la gis ci li nga xamante ni moom la Madiambal Diagne génnee réew mi en plus tamit jàngatam ñu xoolaale ko bu baax a baax moom lan la ci bëgg a wax bu ko defee rek incha allah bu leen di fàtte tamit di abonné en plus tamit ngeen like li nga xamante ni mooy vidéo bi ci bu ko defee rek ñu àndandoo déglu ko bisimilah. que nit yi dañ leen di juger une semaine avant ñu leen di convoqué. waaw xam nga loolu. je pense que waaw un état bu responsable dafa war a jóg ci loolu daar j'ai l'impression que xam nga internet dafa toll foo xam ne am na loo xam ne day viral. gars yi à la limite dañ koy booster sax ba nga xam ne finalement xam nga ni nit ki dans une semaine dañ koy woo te loolu responsabilité état la. et malheureusement le plus ñu koy dem ce sont les mêmes personnes qui font ça. te les informations ne tombent pas du ciel xam nga nit mën nga dal ci benn information mais mënoo dal ci information yooyu tout le temps. xaw ma daa comprendre lu ma. information yu stratégique. non mën nga dal ci information. mais bu dee les mêmes informations ci même nit yi lay dem tout le temps il y a problème. daw moom wala rëcc man bu ñu mënee doo dem damay def ni Mansour Faye demoon damay dem toog parce que quel que soit nu mbir mi demee. 18 millions de Sénégalais lañ buñ ma nee bul daw bul dem damay toog bu dee je n'ai rien à me reprocher damay toog ñëw assumer taxaw ñu laaj ma maintenant définition daw bi dem bi par force et tout ça pour man bu ma tukki ñu fekk ma ci avion ne ma amuloo droit de génn dëkk bi man damay taxaw keroog bi ñu ko defee Mansour Faye ñun ñi ñëpp fii lañ toog ne nit ki boo koy tere mu dem da nga ko koy notifier parce que loolu dafa am solo effectivement tempérament yi bokkul bon maintenant nekk ci réew yor fa ay responsabilité la ne bërxeet génn dëkk bi mënatoo waratoo bëggatoo fi ñëw man d'accord ma ci loolu pour man buñ la dénkee suñu alal surtout ñi ñu dénk alal yi jox leen ay responsabilité dañu war a assumer buñ leen woowee ñu ñëw taxaw défendre seen bopp bu dee yoon teg na leen daan ñu teg leen daan bu dee yoon tegu leen daan ñu dem seen mais daw toog fële am na ñoo xam ne daw nañ toog fële parce que ils ont des choses à se reprocher parce que tout le monde n'est pas blanc comme neige Sénégal la ñu ne bëri na ñu jël alalu réew mi luubal ko loolu aussi il faut mu leer c'est pas parce que nit yi dañu luubal alal yi si procédure yi oui mais base bi fondamentale bi ki sénégalais lambda bi moom mooy que kii dafa sàcc suñu alal sénégalais bi moom lambda bi waaw mais non mais grand bàyyi rek yow xam nga un sénégalais qui accuse waaw mais non mais xam nga yow dafa am genre wax yoo xam ne bu am na genre wax yoo xam ne non yow genre wax yoo xam ne bu génnee rek da ngay réagir mais bàyyi rek nit ñi balaa ngay toj dénn sàmba da ngay xam non c'est kii dama koy dese c'est tellement naturel ci yow damay gis sa lii ngay commencer def nappaate xool def nii net waaye du tere ñu wax li ñu bëgg a wax bul sonal sa bopp dama ne xoola lii fondamental mooy que ñu jox la alalu réew mi jox la ay responsabilités directeur général ministre porteur d'affaires jox la ay budget nga jël ci def ci lu la neex tabax ci ay kër takk ci ay jabar wala nga def ci leen loo ci warul def benn bis ñu wool ne la kaay rendre compte nga ne tépp jël avion bi daw te ñëwatuloo loolu c'est lâche envers réew nan waxante dëgg parce que yow yaa jël responsabilité ñu bind la décret nga nekk ministre wala nga nekk directeur général waroon nga xam que ni rendre compte ku yor alal lu lépp lu ñëpp bokk bu ñu la wee pour nga rendre compte da nga war loolu moom mooy pour man base bi te loolu il faut pas ñu koy réere mbir boo jëlee alalu réew mi moom man de duma la défendre man défendre ma kenn ku jël alalu réew mi xalaatuma ko sax soo wéradee na ko docteur wax li ñu war a def ñu def ko wala dara man défendre ma kenn ku jël alalu Sénégal wax fa dëgg yàlla parce que buñ la surtout ñu dénk nag ay portefeuille yoo xam ne muy ñii muy ñële muy ña ca des loolu man ci principe boobu parce que gëm naa ni dama ko yàgg toog fii du démb laa ko doon wax tey ma koy changer damaa gëm ni ci feebar yi gën a bokk yi gën a metti ci Afrique bi ñu rapport bi ñu am avec le bien public li ñëpp bokk mooy luubal te loolu dañ ko war a régler pour que au départ réew mi jëm ci kanam te loolu principe yooyu il faut ñun ñëpp ñu d'accord ci maintenant sénégalais bu mu mënti nekk
buñ la nee lii def na ci yow nga toog défendre sa bopp li ngeen di wax ci Mansour Faye toog na défendre boppam ñibbi na këram quoi qu'on puisse dire ñibbi na këram. Et je pense que pour faire mal à président Macky Sall gën weesul nga jàpp gorom def ko ci kaso bi donc ñibbi na au moins ñibbi na këram c'est-à-dire que toog na malgré lui peut-être bi muy dem peut-être dafa doon voyager umra ñëw peut-être que dafa doon daw kan xamul mais en tout cas toog na gëm na yàlla yaa may dégg c'est important dawul jéemul dem ne samay droit lii la parce que bi mu ko faxee ñun ñëpp dañ taxaw ne dañ ko war a notifier mais toog na dem na taxaw na ci fi mu taxawoon delloo nañ ko këram pour le moment mu ñibbi këram donc loolu lu ñuy rafetlu la mais képp ku ñu jox ku ñu jiiñ ne lañ koy wax bu àpp bi jotee te jëloo avion ñëw jàkkaarloog mbir yi su boobaa daw lañ koy wax parce que loo koo munti nekk ci Sénégal yoon am na droit ñëw ne la lii ak lii dañ koy saytu te loolu mënuñu ko conjuguer tey man dama nekk nit boo xam ne si yu bëri damay mandu parce que je ne suis pas si secret day jël c'est-à-dire bu ma gisee que ni dañu limogé directeur wala dara te ma xam ni mbirum police mbirum information la ak mbirum secret d'état mbirum lii ak lii sécurité publique du ma ci mën a xuus parce que xamuma lan la ñuy reprocher kii ak kële loolu parce que la question bi may posé wu nag mooy je pense que nit bi bu ñëwee di tukki normalement avant muy dem ci avion bu dee les autorités yi nekk ci police dañ leen notifier normalement avant muy dégg ci avion ba sax war nañ ko notifier que war a tukki mais ab li ma dégg ci maandu mooy que ci avion bi lañ ko fekk bu dee ci avion bi lañ ko fekk mooy que déjà barrière bu njëkk bi jàll na ko mooy que donc c'était pas évident ci policiers yi pour que ñu arrêté ko peut-être que bi mu duggee ba ci biir lañ am na nit yoo xam ne dañ leen di signaler dugg ci ñu ne bu mu dem peut-être que noonu la demee parce que je suppose que waru woon sax dugg ba ci avion bu dee au moins autorités yi nekk foofu policières yi notifié woon nañ leen que diw mi warul génn maintenant jàpp doom jàpp jabar tout dépend de leur implication dans l'histoire su fekkee da nga ñëw fekk soxna jàmbur nga ñëw jàpp ko te moom elle n'a rien à voir avec tout man dama koy ñaawlu wala nga ñëw fekk doomu jàmbur boo xam ne yoonam nekku ci nga ñëw jàpp ko maintenant moom laa lay wax nii man bugguma di toog fii encore naan la ma waxoon de ndeke demeewuloo noonu damay def attention ba lépp lu may wax ma bañ ci avancer bañ ci dem ak émotion pour que mu am solo mais li wóor ba wóor moom mooy que nit da ngay jàng ci dara pour man ay génn Sénégal rëcc ay Sénégalais bi day jóge fii yaa may dégg jaar Venezuela xaw ma ban dëkk lay jaar. dugg bët frontière Nicaragua waaw dëkk yooyu yëpp lay jaar. Nicaragua dëkk ay milliers dugg biir Amérique c'est la première puissance mondiale. Mexicain ya nekk fële yéenay Amérique da nga gis koo xam ne day ñëw liggéey si vacances jot mu dem bëtt frontière bi bu vacances jeexee mu bëttaat frontière bi. malgré le mur. Donc pour man vraiment suñu réew yi. ci réew yi gën a ndóol ci àddina bi la bokk waruñu am prétention ne nit waru fi mën a dugg wala fi génn fii yomb na parce que loolu yëpp dafa ànd ak doole réew parce que sécurité ak yooyu yëpp alal la réew yu amul doole yi nit ñi dañuy mbëkk fii dem jaar frontière Libye ñi dem Espagne ñi dem fii ñi daal Maroc ñi donc nit yàgg nañu bëtt frontière yi il faut pas qu'on soit tellement prétentieux ba yaakaar ni benn nit warul mën a génn bi réew mi nan waxante dëgg ci suñu réew yi surtout nit bi bu yoree moyen am connexion ba pare anticiper ko parce que nit war na toog anticiper bés bu làmbaay ñaawee fu may jaar yow tam gars yi génn fii nga foog ne dañ jékki-jékki rek daw Juan Branco bi mu fi ñëw dafa jékki-jékki rek Juan dafa jékki-jékki ne même avocat yi da leen bett yéen delluwaat ci image yi dañ jékki-jékki ne Juan jàpp nañ fi meeru xaw ma nu mu tudd ki nekkoon fële booru kër tonton mag fële kii booru ab gannaaw Rufisque fële waaye ñu fa jàppoon ne moo ko hébergé woon Juan dafa bett ñoom maître Bamba Cissé yi yëpp yow da nga foo dafa bett gars yi de Juan dafa jékki-jékki nëppal Juan génnul est-ce que Juan génnul donc moom laa lay wax ni si c'est prémédité bu dee 10 lañu 8 da nga yor moo di 8 yi da ngay génn réew mi parce que pour régler ces problèmes là c'est pas des problèmes qui se règlent du jour au lendemain c'est des milliards pour sécuriser suñu frontière donc il faut ñu accepter que dëkk yu amul doole lañ nekk am na yenn prétention yoo xam ne mënuñu ko am
mënuñu ko am parce que gars yi bu ñu bëggee génn bu ñu nekkee 10 8 dañuy génn surtout bu ñu amee alal ba pare natt ko bu képp koo xam ne yaakaar nga ni ëllëg war nañ la mën a jàpp te war nga mën a génn dëkk bi da ngay am ñaari alternative suñ ma tëjalee bii man dinaa jaar fe ñëpp xam nañ ni Madiambal Diagne ak régime bi tension la woon. tension bu metti depuis bu yàgg. donc lui il était xam na conscient que mën na am problème ak régime bi wala bés bu ñu ko xamalee wala tarfatal ay ni ce qui est déplorable parce que pour man ñëpp dañ leen war a yemale mais xamoon na ni bés bu ñu ko njortee parce que ci njort la lii lañ xam na ni ci kawam lañ jëm donc ku mel noonu xam nga day anticiper préparer wu bu fekkee ni yow da nga toog pendant toute la semaine wala 2 semaines di dégg sa tour que ni dañ lay waaj a woo mais yow bu fekkee ni da nga bëgg di génn da ngay fagaru mais léegi nan la ñooñu def même nit ñi encore une fois parce que benn juridiction bu bees la boo xam ne bu virtuel bu nekk ci internet bi boo xam ne mooy juger nit ñi avant sax ñu leen di kii te loolu responsabilité état boo xam ne dafa am solo parce que tu sais am na loo xam ne mën na am contre-feu am na loo xam ne gis nga dans la durée dafay dellu ci màtt la te yaa koy créer ñu naan paaka bi lay rendi sa waay moo koy daas jox ko sa noonu am na loo xam ne soo ko encouragé chargé nit ñi via des canaux xam nga yu régulier identifié xam nga yoo xam ne c'est yu partisan lañu da ngay xam ni fii la jóge te les mêmes informations les mêmes personnes ñoo koy véhiculer chaque jour mel ni ay juges tout le temps tôt ou tard dina dem ba day sàppi nit ñi parce que gis nga nit ñi dañu war a sédd ëllëg mën nga nekk di def tey benn affaire foog ni yaa téye affaire bi loolu dem ba usure am nit ñi xoolee ko autrement bëri na ñoo xam ne bi ñuy commencé nekk ay journalistes wala bi ñuy commencé nekk ni dañu amoon sax benn taxawaay bi. nga dem ba ci biir yoon bi mu am ay mutations yu si bëri yoo xam ne le regard que sénégalais bi doon la xool dootu la ko xool. donc surtout boo nekkee ci pouvoir parce que tu as tout tu as les moyens de créer même une machine médiatique xam nga dafa am solo et moi quand je dis ça damay xool caméra bi quoi je sais que je ne suis pas une machine médiatique même si aujourd'hui nit mi ngi toog këram njort ni man loolu la peut-être que tey jii nii bu ñu sañoon tey jii nii benn nit bu nekk ci pouvoir bi mën a toog débattre ak yéen ne d'accorduma ci lii la parce que il y a un regard de machine médiatique d'alors wala de maintenant boo xam ne mooy tax doo def loolu mais yàlla ñëpp la fi nekkal lu nekk rek ci kanam raw li gën mais li ëpp solo mooy que ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk nguur gi ñoom ñoo am intérêt wu secret yi nga xam ne moom mooy te bànqaas yi nga xam ne moom mooy suñu crédibilité justice ay scientifique ak affaire yi Sénégal yi xamuñu ko woon avant ñi ngi génn ay dossiers mais lu génn foofu avant ngay sëkkat léegi et toutes ces informations yi bu ñuy génn à longueur de journée te amul kenn ku ñu mënti woo ne la yow pourquoi ngay génn information yi scientifique bu dee man dama am benn affaire boo xam ne est-ce que mos nañ ci ubbi enquête nit génn ne scientifique moo wax rapport bi kenn rendre ko public wala yenn ci information yi génnul wala nit bi jékki-jékki génn wax la fa nekk yëpp te nit boobu kenn du ko inquiété kenn du ko laaj fan nga jëlee information te chaque fois bu def ko day dem ba nekk benn affaire boo xam ne finalement day décrédibiliser sax même institution yooyu yoo xam ne dañu am solo parce que dañu war di topp effectivement lépp lu fi am dafay dem ba nga xam ne donc état bi responsabilité dégg naa premier ministre bi doon ko je pense que waxoon que ni il se plaignait des documents qui fuitent waaw mais loolu c'est un challenge bu kii parce que pour la crédibilité même de tout ça warul nekk benn débat public avant muy nekk ci avant muy dem ça fragile dans la durée day dem ba finalement kenn doo xam kan ngay gëm et puis crédibilité c'est-à-dire que lu nekk xam nga